rahmatulah ñoom Mbacke Diagne ma waxal Bichri Sambay bi moo leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal tawfeex ak tey di ko sàkku ci yéen di ziare Yaay Fall yi Baye Fall yi bàyyiwuñ kenn dañoo fas yéene ànd ak yéen ci émission bi leen indil ci àllarba bu nekk ci waxtu wi maanaam mercredi bu jot ci heure bii ñu tuddee ko info technologie maanaam ay xibaar yu jëm ci xarala yu bees yi maanaam internet ak yéen yi woy aju ci moom. tey nag bi ñu indil ñetti ponk la ñetti ponk yëpp mi ngi jëm ci whatsapp bi ci njëkk mooy ni nga xamante ni boo ko defee kenn mën laa dugal ci groupe whatsapp te neexu la maanaam balaa kenn dugal ci groupe whatsapp bi da lay envoyé invitation ba nga d'accord beneen bi mooy dafa am loo xamante ni dafay gaawal connexion whatsapp da ko am youtube am ko facebook am ko dañuy indi bi nekk ci whatsapp tey jii beneen bi mooy bu fekkee da ngaa bëgg a waxtaan lu mat ñetti nit ak yow wala ñaar ci appel whatsapp appel vidéo wala appel normal whatsapp bi fi ngay jaar ba ngeen mën a waxtaan yéen ñett ñëpp léegi première bi mooy bu fekkee bëggoo kenn dugal ci groupe whatsapp te neexu la léegi su boobaa yow da ngay dugg ci sa whatsapp ci sa biir whatsapp ci recherche bi dina am léegi lu mat ñetti tomb yoo xamante ni day nekk à droite waa ñetti tomb ngi ni à droite ci kaw moom ngay bës boo duggee ci ñetti tomb yi nga wàcc ci paramètre bi boo si duggee da ngay ñëw ci compte mooy fi nga xamante fi la caabi bi nekk boo fi duggee nga ñëw ci kaw a kaw fi kànnaar bi nekk mooy confidentialité boo duggee ci confidentialité bi da ngay wàcc ba ci suufa suuf fi ñu bind groupe mooy quatrième position ci suuf quatrième position bi suuf fi ñu bind groupe léegi foofu ngay dugg boo duggee foofu dana indil ñetti point benn bi mooy tous les mondes beneen bi mes contacts beneen bi mooy mes contacts sauf que léegi nag bi suufa suuf moom ngay dugg mes contacts sauf que léegi boo duggee foofu da lay indil say ami sa ami yi nga xamante ni moom nga am yëpp yow bu fekkee am na koo bëgg mu dugal ci ak koo ci bëggul yëpp dana la ko wan léegi man nii nag moo baax nii nga ko war a kosee léegi bu fekkee defee ko wan nii lay mel booy door dugg nii nga fekk mel ni su boobaa yow da ngay feres bi ci kaw à droite tam am ñetti rëdd yi moom ngay bës mu kosewu su fekkee am na nag koo xam bëgg nga mu lay dugal ci groupe whatsapp boo bokk wala dara wala nga xam ne boo bëgg nga boo quitté wala dara mu dugal te amul du la def demande wala dara ku mel ji Abdou Baaxe bëgg naa moo dugal ci groupe whatsapp wala dara su boobaa nii laay def moom mu kosewu wala Abdou Akim Diagne dama koy ko décosé su fekkee nag bëgguma kenn ñoom ñëpp laa yemale bëgguma kenn dugal ma ci groupe whatsapp te neexuma ñoom ñëpp dama leen di kosé nii su ko def feres bu verte bi suuf nga bës ko su ko fee boobaa day activé wu wax ne la yow kenn mu laa dugal ci groupe whatsapp te neexu la ndax des fois man dañ may wax naa ma man damaa bokk ci groupe whatsapp te man damaa bëgg nuñ ko waxee damay bëgg benn message ñëw ci man ndax damaa bëgg a quitté damaa rus a quitté damaa nangam lii nag boo ko xëcc def moom bala ci kenn ma dugal da laa tàggu ba nga d'accord ñu ñëw ci deuxième bi mooy su fekkente ni da nga bañ sa connexion di fay faral di gaaw te nga bañ mu gaawee noonu te fekk na li koy waral ci sa portable la bu dee ci whatsapp bi da ngay ñëw fii da ngay duggaat ci boo nekkee ci whatsapp bi 3 tombes yi ci kaw fa nga duggoon fa ngay duggaat nga ñëw ci paramètres boo ñëw ci paramètres léegi nga ñëw ci utiliser données stockées boo si duggee da ngay ñëw foofu léegi da lay wan utiliser données mobile ak connexion wifi su fekkee nag da nga bañ connexion bi di gaaw léegi da ngay ñëw ci utiliser données mobile bi boo ko bësee voilà nii la war a def dafa war a décoché wu nii waaye su fekkee da nga fekk mu kose wu def nii verte comme nii baaxul nii boo ko defee suñu envoyé photo wala audio wala yenn kii message ci vocal yi waa audio wala vidéo wala photo day téléchargé boppam kon daa dem ci téléphone automatiquement day téléchargé wu su ko defee day tax connexion bi day gaaw te fekk ne waxee na vidéo bi yow bëgg ko na téléchargé wala audio bi wala photo bi bëgg woon mu téléchargé wu su koy boobaa day téléchargé wu automatiquement moom waaye su fekkee nag bañ nga mu di ko def léegi nii ngay def nii danga koy décoché nii daal di bës ok bi foofu moom photo wala vidéo wala audio bu mën a ñëw itam bu dul vocal rek balaa téléchargé wu da nga koo bës yow vocal rek mooy ñëw demal boppam su ko fee bu fekkee bi ñu def connexion wifi la boobu bu la neexee mën nga ko connecté mën nga ko kose nii moom bu dee photo wala audio wala vidéo lu mu ci ma doon ci ñoom ñetti tam bu dikkee mën naa daal téléchargé boobu automatiquement dem ci téléphone ndaxte yow fii amul problème ndax fii lii wifi la bu la neexee itam bu fekkee da ngay bañ sa téléphone gaa fees wala dara mën nga koo décoché bàyyi ko yëpp bàyyi leen bu ñëw itam balaa way xool ba bëgg koo téléchargé nga téléchargé ko sa bopp bu fekkee bëgg ko téléchargé itam do téléchargé wu waaye moom tous les façons daal moom bi nekk ci kaw moom mooy utiliser données mobile moom toujours moom nay nekk nii moom dee ko décoché moom boo ko defee rek moom mën na la may sa connexion bañ di gaawee loolu
beneen yoon dañu indil bi nekk ci YouTube wala ak bi nekk ci Facebook encore waaye tey WhatsApp bi lañu indi su ko defee ñu ñëw ci troisième position bi mooy su fekkente ni da nga bëgg a waxtaan lu mat ñetti nit wala ñaar ak yow ci WhatsApp ci appel WhatsApp léegi encore su boobaa da ngay ñëw ci WhatsApp ci kii bi ci appel boo ñëwee ci boo duggee ci WhatsApp bi ci appel mooy troisième position bi mooy moo topp ci statut bi ci topp mu ngi nii mooy fi ngay wootee rek léegi boo ñëwee ci suuf nii ci suuf à droite ci suuf mooy fii téléphone bi nekk en plus bi léegi fi ngay dugg boo duggee foofu dana la wan say contact yëpp ngi nii léegi ci kaw da lay bindal nouvelle appel groupe wala nouvelle contact bu boobaa nag nouvelle appel groupe ba ca kaw a kaw moom ngay bës boo ko bësee après muy nii la encore sa contact yëpp waaw say ami yëpp instant muy nii léegi su fekkee damaa bëgg a waxtaan ak ku mel ni Abdou Hakim Diagne dama koy bës benn yoon moom ak ku mel ni Abdou Baaxe ma bës ko ku mel ni Abdoulaye Guèye Lonet ma bës ko léegi ñett nit léegi nag gis nga ñeneen ñëpp ne waxtaan mënatuñoo nekk léegi ñett rek nga mën a waxtaanal léegi dalay wax ne léegi bu fekkee appel vidéo nga bëgg a waxtaan ak ñoom mu ngi nii mooy appel bi nekk à gauche wala bu fekkee appel simple ci WhatsApp nga bëgg a waxtaan ak ñoom mu ngi nii à droite léegi yaay xool bi nga bëgg a waxtaan ak ñoom nga bës ko su ko fee bu fekkee ñoom ñëpp ñu ngi en ligne yéen ñëpp da ngeen a mën a wax ñett ñooñu ak yow muy ñeent da ngeen a mën a waxtaan ci appel WhatsApp bi yooyu la ñu indiloon tey jii xam naa ñu ngi jégaloo ci vidéo bu xaw a guddi bi ak yooyu ak expliqué bi xaw naa yeex itam xam naa beneen yoon incha allah dinañ xool nu mu gën di gàttee itam di leen ñaanal tawfeex ak taysiir di saaku ci yéen di siyaar ñëpp tey jégalu baax a baax ci vidéo bi.